yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ci bésub tay bii yéenekaay bii di bés bi mburu mu tàng jër la xëye waaye lu mburu mi tàng-tàng rek ak njëgam tàng na lu ko raw journal bi bind ne mburu ma xëm na ak njëgam yokku na ne miisu mburu bi doon jar fanweeri dërëm lakkati mburu yi yokku nañu ci juróomi dërëm léegi fanweer ak juróom di 175 francs lay jar yéenekaay bi dañoo ginnaaw transporteurs yi ak seen grève bi fi woon jàngalekat yi ak seeni ñaxtu étudiants yi ñu ci mel nañu ci université bu Bambey ak seeni xultoo ko ñaxtu léegi caafa ngay gën a xam ndax mburu mi ak njëgam yokku na mu di lool journal bi gis na ne du jur jàmm ci askan yi waaye du jur jàmm ci pouvoir bi ko seetaan ba mu am du seen arrangement rawatina ci jamono élection yi ñu jëm le témoigne nañu état bi jàllax na coono ba ñii di consommateurs yi ne ginnaaw bi mu suspendre droit de douane yi wàññi TVA bi ci farine de blé bi jële woon ko ci 18% yóbbu woon ko ba ci 6% démb nag état bi may na bu lañ say réew mi sañ-sañu ñu yokku njëgu mburu mi teg nañu ci juróomi dërëm ngir consommateur bi dugal loxo moom it ci liy wàññi pertement defarkat ci farine yi vox populi nañu ñax goow lakk na lakkaale gu tooy farine bu seer bi tax na ba mburu mi moom it ak njëgam yokku na miisu mburu bi doon jar fanweeri dërëm mi ngi léegi ci fanweer ak juróom journal bi gis na li tax état bi nangu ñu yokku njëgu mburu mi moo di dafa dem ba gis ne moo fi sës suur soine ko moo taxit li fi sës de du jàmm ne cadeau Noël bu saf sàpp la état bi baaxee góorgóorlu yi ci weeru décembre wi lii xaw a dal akus néew xelu njóobeen yi ci mburu mi ñu yokk ak njëgam mi ngi ci le quotidien yëral xët mu njëkk journal bi mi ngi ñuy wax ne doonte yokk nañu njëgu mburu bi waaye diisaayu mburu bi yokku na 190 grammes la woon léegi mi ngi ci 200 grammes ginnaaw mburu mi nañu wax ci njàng mi ak journal le quotidien mi xëy duñu xamal ne école Sénégal musiba ngi koy yott ndax yëngu-yëg yëngal yee ngi ne kurru ci njàng meek njàngale mi muy waa CUSEMS di waa SAEMS di waa SUDES enseignement supérieur ak recherche ñaxtu ya xultu yaa ngi mel ne tulleeg màlle nga dem ci université Gaston Berger ba ca Ndar wala ci université Alioune Diop bu Bambey foofee moom dañoo mel ne dañu faa sotti poobar ndaxi fitna akub jàppante la Sénégal nañu ca foofee mu di ci université Alioune Diop bu Bambey na fa jàppante ya mel ca diggante étudiants ak takk dere dafa sax jéggi dayo Soleil national moom it xëyee meneen mbir mu jéggi dayo ci njàng meek njàngale mi mu di parents d'élèves yi seeni doom nekk ci école privée yi Soleil nee nañu am na ci ñoom ñooñ la ñu cay daj duñu ko wax kenn ndax seer mu di mensualité bi di transport bi restauration bi ba ci cours de renforcement yi tàng jër lañu def ñàkk di vaccin yi ñu indi woon ci réew mi ngir aar askan wi ci woppi covid-19 ji journal L'Info nee nañu ñàkk yaa ngay bëgg a yàqu ci loxoy docteur yi ne ci weer yi ñu génn rek lu mat 200 junniy vaccin périmé nañu ci réew mi ndax ñi ko yor war a ñàkk askan wi gisuñu ñu ñëw di ñàkk scandale bi ñu doon wax ca LONASE enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ña ngi ciy tudd yoon a ngi ci seen mbir juróom benn nit yi ñu ci jot a jàpp tey jii dañ leen yóbbuwaat ñu janoo ji ak procureur ba caissière yi ñu ci jot a déglu nag yéenekaay bi nee nañu ñu bari ci ñoom faxas nañu tuuma yi ñu leen tekk yépp Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye source waa nee nañu ñoom ñaan ñépp ña nga ca kaso ba la leen fa yóbbu moo di kii di docteur Ndeye Kati Fall directrice générale bu Innopharma moo doon sëy ak seen benn frère ba tàggoo ak moom docteur Ndeye Kati Fall moomee la Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye triande xaalis bu mu leen abaloon ngir ñu taxawal ci ay projet Babacar Dieye abaloon na ko 31 millions 750 mille Mansour Dieye mu abaloon ko 62 millions 137 mille 504 ñu jël xaalis ba bu nuppi taxaw weddi bor ba yoon àtte leen ne kenn ki na fay 35 millions ka ca des fay 50 millions ñu lànk kandaare bañ a jëfee dogalub yoon bi keroog nag ca lañ leen jëli yóbbu leen kaso def leen contrainte par corps maanaam bu ñu fayal du ñu fa génn ñu génn fa te dem ci journalisé ko mi ñuy xibaar ne benn doomu Sénégal bu am fukkeet ak juróom-ñett dib étudiant ci Amérique ñu naan ko El Hadj Sow moom la police bu Amérique fetal mu faatu